الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. الحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daaray al iradatu wal xidma ñu ngi yëkkati gën nga rafet kàddooy nuyo ak gën nga taaru kàddooy ziyaar di ko jëme ci yéen ñëpp yéen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di ñëw ci jotaay boobu nga xam ne daa mel ni liggéey woon nañ ko fi lépp rek di tabbiwaat ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy jéema amal ci xasidaay Sëriñ Tuubaa yi yenn saay ñu jël ci ay bayit jéem ko jottali ñi nga xam ne xëy na dinañ mën a nafar ci xasida yi waaye duñ ko mën a dégg li muy wax wala sax duñu mën a nafar ci xasida yi duñ ko mën a dégg li muy wax waaye buñ leen ko jottalee ci làmmeñu wolof danañ ci gën a mën a jëriñu. ñu wax ne xasaayid yi dafa bari ay dimension. am na dimension spirituelle nga xam ne kiy jàng wala kiy déglu rek sax da ciy mën a yéeg xolam di ci namm yàlla di ci gën a bëgg yàlla di ci gën a fees ak leer. am ci dimension boo xam ne ni wàllum social ci lay dox mooy al muxtawal ijtimaai nga xam ne luy defar société di jubanti nit ñi di leen teg ci yoonu siratul mustaqim di defar seeni jikko di leen soñ ci fàggulu lew liggéey ak dimbalante ak xeet yooyu. loolu ñaar yooyu la ñuy tuddee al muxtawa ar ruuxi wal muxtawa al ijtimaai boo demee ci téere ku mel ni Sëriñ Saalix Salaam bi di min ajli aadati qiraatul muridiyya di nga ca fekk ay faram-fàcce yaatu ci wàllu googu. mu ko defee xasida gu tedd gii di matlabu shifaa yi nday xasida gu am solo lool nga xam ne xëy na munasaba wala xew-xew ba xewoon ba tax sëriñ bi bind ko ñu ci bari dañuy faral di xalaat di jàpp ne loola rek a tax a jóg xasida gi te loola lenn la ca ñu matlabu shifaa yi bi ko sëriñ bi di bind ku ci am ab gëstu rek xam nga ne daa nekkoon ci ak tawat gu diis lool ba yëkkati xalimaam bind lim war a doxale digganteem ak boroomam ba tawat gi saafarawu jafe woon na ko loolu nag ñoom nitu yàlla yi tolluwaay boobu dañ fay daa bokk ci seeni melo mooy bu leen dara dalut dañuy tiit ci seen diggante ak seen boroom. buñ toogee nii rek dara xewut amuñu benn jafe-jafe dañuy jaaxle ndax suñu boroom da leen a fàtte wala dañoo tooñ yàlla tooñaange gu tax mu bàyyi leen ak seen bopp. waaye bu leen yàlla teg natu niki tawat niki ay gàllankoor niki ak yàqule ci alal wala ci wàllu bakkan wala ci wàllu mbay wala yu demee noonu ci dëkkuwaay ak wàllum lépp lu aji ak njaboot ak yëpp bu leen dara dalut ci loolu wala sax ci seeni der ak doomu aadama yi liñ ci wax bu leen dara dalut ci loolu dañuy tiit seen diggante ak seen boroom ndax jàpp nañ ne dañoo war a taqoo tiis ci melukaanu nit ñi ak tooñaange guñ leen tooñ ak jafe-jafe yu leen yàlla di teg ba keroog ñuy dajek seen boroom loolu daa bokk ci seeni yéegukaay. iktaaru xusnin dawaaman bil qanaati iktaaru xusnin bari naqar bari aw tiis kon bu ko defee ci loolu
ci la suñu borom tegoon sëriñ bi tawat ba mu toll ci foofu ma mënul yëkkati loxoom ngir bind waaye am na xelum taalif lu mu doxaleen digganteem ak moom ba mën a saafara tawat googu moom sëriñ bi ci la yëkkatee xalimaam jox ko soxna soosu nga xam ne soxna su tedd soosu nga xam ne mooy soxna Awa Buso di ku sell di ku baax nga xam ne ci ak sellam bokk na ci akuk murit saadi xam nekk na ci kër sëriñ bu mag bi di liggéey ba ne lu fi soxna doon am ci kër gi am naa ko cërub góor nag lay wut loolu yitte ju kawe la moom soxna Awa Buso yor xalima gi ak daaji ak kayit wi sëriñ bi di ko sax muy bind ngir tawat googu ko suñu borom teggi ko ba mu gën a mën a liggéeyal suñu borom gën a mën a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a mën a jëriñ jullit ñi ci noonu la sëriñ bi tàmbalee nag di bind matlabu shifa yi may wax ne ñu bari dañoo jàpp ne loolu rek a tax a jóg xasida gi mooy tawatug yaram jàng ko ni ko sëriñ bi diglee ma ne damay faral di wax ne lu ko gën a yaakaaru ci tawat xawma ko man ndax xasida gu sëriñ bi wax ne ku ko saxoo ngoon ak suba te sellal ko danga am saafara ciw yaram danga wér waaye danga am jàmm loolu sëriñ bi dañ ko wax ma ne loolu fu ko sëriñ bi waxe bariwut kon xasida gu jara jàppa ngi nii damay wax ne ñàkk sens ak ñàkk tawfiix dëgg bokk na ci am gàllankooru jàng matlabu shifa yi ngoon jàng ko suba sax ci loolu bokk na ci ñàkk tawfiix ñàkk man loolu bokk na ci ñàkk tawfiix ndax lu sëriñ bi wax ne boo ko taqoo te sellal ko danga am saafara tawat waaye danga am jàmm am murit xam loolu ba noppi taqoowu ko loolu ñàkk tawfiix la kon dana saafara yaram moom xasida gi yamut ci saafara yaram rek waaye dana saafara ak ruux mooy li yàlla gën a bëgg ci doomu aadama dana saafara ab xol mooy li nga xam ne ni bu baaxee lépp baax na ay bu bone lépp bon na dana ko sellal dana ci génne ay jikko yu bon lu mel ni mbañeel xëccoo añaanante wanante ginnaaw foñante yooyu yëpp dana ko ci jële yóbbu ko ci dën bu yaatu bëgg nit ñi yéene leen jàmm def isaar bàyyi leen ak seen alal waaye yëkkati sa am ak sa daraja di leen jox kon xasida gi dana saafara ab xol ku wax xol wax jikko wax feebari xol yi amradul qulub muy bawatin yaag ci xeetu radail yooyu al bawatin wa zawahir yi feeñ ak yi nëbbu nga xam ne bawatin yooyu mooy jàngoroy xol yi sëriñ bi wax ne tawat yooyu ku ko am saafaraam moom mooy rek naari ëllëg safaan ba yàlla nañ ci yàlla musal kon bu ko defee noonu lay faje tamit problème social crise sociale yeeg crise économique yeeg yëpp matlabu shifa yi buñ ci tënkoon lépp saafara wute xasida gi gudut de juróom fukki bayit ak juróom di mujibu nga xam ne turu yàlla woow di mujibu mooy ku ñaan ma may la may aji ñaan kii maye ku ñaan mu nangu ko may la inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani am wax ca aaya ba kon matlabu shifa yi bari nay sakkere lu jara taqoo la
am tawfiq bokk na ci ay mandargaam taxook matlabu shifa yi ñàkk tawfiq bokk na ci ay mandargaam ñàkk taxook matlabu shifa yi kon mat naa taxool bu ko defee kon loolu ab tënk la rek ci xasida gi li ko waral ak jamono ji ko sëriñ bi binde ak tamit dimension yi ci nekk loolu nag lu néew la lu ma ci wax crise scientifique mooy ci wàllum xam-xam mu ngi ci biir crise éducative ci wàllum yar mu ngi ci matlabu shifa yi dinañ ci ñëw crise ci wàllum xam-xam wax naa ko waaw wàllum yaram wàllum santé yooyu yëpp mu ngi ci biir matlabu shifa yi waaw ak wàllum économie ak yooyu yëpp waaw kon yëpp dinañ ci ñëw saa buñ ci tolloo ci bayit yi ci wax dinañ ci àddu bu soobee yàlla bu ko defee muy xasida goo xam ne yàlla def dañoo nattoo ñu yittewoo ko lool ndax yooyu ñu ci lim wax ne moo ci nekk ba tax na yàlla dogal na am na luñ ci mës a bind ci wàllu matlabu shifa yi ba yaataloon ko depuis daaw la xawma daaw jéeg xam naa waraguta am ñaari at jamono boobu am na émission buñ ci def ci Almouridiyyah TV muy as-sabaax biñ koy def keroog xasida gi nga xam ne moom lañu jëloon xasida ak bés bi mooy matlabu shifa yi gi ba loolu tax na sax xam naa balaa yàgg am na jotaay buñ ñu ci woowaat nga xam ne émission xasida bi spécial bi am ci Almouridiyyah te Sëriñ Lamine Gaye di ko animé incha allah war nañ cee dalal fi leeg ay fan wala fi leeg weer ak nangam bu boobaa incha allah nga xam ne danañ jël xasida gi nii ñu ko jëlee nii bennal ko leeral ci dëxëñteef yi fi nekk ba ñu gën cee mën a jëriñu kon ñu xam ne jotaay yi tàggatu la rek ci wàllu woowu liñ ci jublu rek mooy ñu jëriñu ñun ñi nga xam ne ñoo koy wax jëriñu ci suñu wàllum lépp rek yooyu ñu wax wàllum xam-xam wàllum jikko wàllum diine wàllum économique ak lépp rek aka noonu mbindeef yi jëriñu ci ñu nafaraat ci bu baax a baax njàngalem sëriñ bi kon ñu dal di ñëw rek ci sëriñ bi li mu ubbee xasida gi ak bayit yi nga xam ne moo ci jiitu nga xam ne mu ngi ci sant yàlla di ci wane turu xasida gi ginnaaw bi mu ubbee ci turu yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral fi mu bëgg a jëm nag waaw kon loolu incha allah moom la ñu jéem a indi ci suñu bindu tay wi nii kon bu ko defee sëriñ bi daa wax ne bismillahi rrahmani rrahim mu ngi tàmbalee ci turu yàlla wi nga xam ne mooy turam mu mag wa allah yàlla rek ko tudd arrahmaani ki nga xam ne mooy xéewal yu dijj yee fii ci àddina ku ko gëm ak ku ko gëmut di xéewal yu sew ya mooy fële ca ëllëg àllaaxira ñeel ñu ko gëm rek loolu sëriñ bi firil nañ ko ci ay warab bokk na ci Majmahun Nurayni ba muy firi fatiha waaye junjaat na ko ci ay firim ci biir yaa rahmaanu yaa rahim xasida goog nga xam ne mooy rabbi bi ma yashrahu am ne muy wax ca tarjumaan ja tunzilu biha barakatar rahmani maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolli ko xéewal waaye dolli ko mucc ak barke salaatan wa salaaman wa barakatan yanshuru biha am ne da cay tasaare barakatar rahmani barke tur wa ñuy tuddee rahman ala ahibbaihi ci soppe yàlla mooy ñi ko gëm wa aadaihi ak ñi nga xam ne dañ ko weddi wa yanshuru biha nga xam ne da cay sottee yaatal tasaare barakatar rahimi barke tur wi nga xam ne mooy rahim borom yërmande jooju ala jami ahibbaihi ci ay soppeem rek waaw moo tax ñuy faral di laaj xëy na jomb dinañ ci mës a ñëw ci xasida ak rabbi bi mashara am na ñuy faral di laaj lu bari naan yaa maalikal mulki yaa man jaleen xaw din irham jameel wara googu mu di leen jaaxal nu muy def ak yéefar yeeg yooyu ñu bari yenn saa ñu ci saaraan naan sëriñ bi sax ñaanal na ba ñaanal yéefar yi yàlla yërëm leen yërmande googu ndax yërmande
àdduna rek la ñi nga xam ne yéefar yi bokk nañ ci wala yërmande àllaaxira da caa bokk ñi nga xam ne sëriñ bi fësal na ne yéefar ya bokkuñu ci soppe yàlla yi ñi ko gëm rek ñoo ci bokk loolu incha allah bés bu ñëwee ci rabbi bi ma sharahu danañ ko mën a gën a faram-fàccee bu soobee yàlla kon sëriñ bi tàmbalee na ci turu yàlla yu màgg yooyu allah arrahman arrahim daal di nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wasalla yàlla na dolli xéewal ak yërmande allahu yàlla taala mu kawe mi ala sayidina ci suñu sang muhammadin ku ñu sant ka ca kaw ak ci suuf wa alihi ak waa këram wa sahbi ak i saxaabaam ñi ànd ak moom doon ko dimbali ci woote bi wa sallama mu dollee muccel tasliman ak muccel kon bi mu tàmbalee ci turi yàlla yi ñaanal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu nga xam ne suñu borom ci boppam moo ko digle ni yéen ñi gëm na ngeen di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak yërmande waaye di ko ñaanal tamit mucc bi loolu jàllee sëriñ bi ñëw def déclaration tuuru xasida gi lan la ak lu ko tax a jóg mu ne hada matlabu shifaa'i hada lii matlabu shifaa'i mooy xasida gi nga xam ne ci la ñuy sàkkoo wér ci la ñuy sàkkoo wér sëriñ bi daa bari ay matalib am na matlabu shifaa'i xasida gi ñuy sàkkoo wér muy xasida gi ñuy ñëw tey am matlabul fawzayni xasida gi nga xam ne dañ ci sàkkoo texe dañ ci sàkkoo texe muy programme Touba ak li nga xam ne moo koy doxal mooy làkku Touba li ko aar ak matlabu taqabul maanaam xasida gi ñuy sàkkoo yàlla nangul la sa jëf am matlabul maqarril asna xasida gi nga xam ne ni dañ ci sàkkoo am maqaamaam wala darajaay al maqarul asna saxukaay bu gën a ba gën a kawe ca suñu boroom te ab jaam man koo am yooyu yëpp am na ak yeneeni matalib kon sëriñ bi fàggul nañu lépp xanaa ñun ñoo doyadi rek ñun ñoo des ginnaaw rek ñàkk yitte waaye sëriñ bi fàggul nañu lépp rawatina ci xasidaam yi loolu tax Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ sëriñ di faral di wax ne ci xasida yi rek dañ mën a xame sëriñ bi ci xasida yi rek kon loolu lépp ab soññe la rek te ñu gën cee góorgóorlu te xam ne xasida yi sëriñ bi bàyyiluñ ci lenn looloo tax ba mu naan ba ñëpp naan nangam mooy karaamam julli ci géej géeg not ay noonam ak nagwaak gaynde gaak lii ak laa mu ne sama karaama gi gën a màgg mooy xasida yi ni ki nga xamee ne karaamaay mujiza yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi gën a màgg mooy alquran kon lii mooy xasida gi ñuy sàkkoo ak wér ci naka fi tawassuli ci ñaan te jaare ko ci ñaan ilallahi maanaam jëm ca yàlla taala mu kawe mi bil mustafa ci ku ñu tànn ka ku ñu sellal ka sallallahu alayhi wa sallam xolla yàlla na dolli xéewal ak yërmande allahu yàlla taala mu kawe mi alayhi ci moom ndawam loole di jaamam bu kawe boobe wasallamate musal ko kon daal sàkkut ak wér mboolem tawat yooyu ma waxoon nag tawati xol tawati jëm ak tawati ruux ak tawati mboolem lu doomu aadama di nekk waaye nag jaare ko rek ci ñaan yàlla tinu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci moom kon sëriñ bi loolu la jiital dal di nag ñëw ci way wi mu ngi ko tëggee baxru rajaz rajaz bi nag taam la mooy mustafilun lay doon ba ñetti yoon xaafiya bi mu ngi ko def tanawuul xawaafi wala taaddudul xawaafi mooy xaafiya yu bokkul nga xam ne dana daanale alif ay yoon dana daanale dood dana daanale miim dana daanale
ayn ak araf yu bari kon loolu mooy arut bi xaafiya bi waaw xasida gu neex a mokkal gu neex a jàng ndax baxaru biñ ko tëggee ak xaafiya bi bu ko defee sëriñ bi daal di wax ne xamdan sant naa ak cant ndax tëbb rek ne xamdan daal di koy nasab te indiwul fi'lu ja da ko xasaf muy lan sant naa ak sant waaw loolu nag bari na ci xeeti jaamu yàlla yi niki subhanallah nga xam ne day làq sabbaxtu subhanallah maanaam sellal naa ak sellal jëmmi suñu borom jooju nga xam ne ni taqut leen ci ak manki kon xamdan ak cant sant naa ko ñeel kan li munzili ka nga xam ne wàcc na ab dona songoŋ waddaa i ak tawat wa munzili shifaa i ki nga xam ne moo wàcce saafara waddawaa i ak li nga xam ne moom la ñuy fajoo kon sëriñ bi nee na maa ngi sant ki wàcce songoŋ muy ak jeex tawat ba jeex tàkk ak li nga xam ne mooy tawat ndax nit ki mën naa tawat jeex waaye mën naa tawat sax gën a am aw yaram ngir tawat gu baaxut kon tawat yi daa bari ay xeetu bu dee daa nag mboolem tawat day dugg ci biir dañ koy tuddee daa niki baatub marad mooy maladie yi kooku mooy ki nga xam ne moo wàcce ak wér moo wàcce tamit saafara kon mu médicament kon sëriñ bi gis nga ñaar yooyu mu fi indi loolu rek day wane ne kii ci luy indi saafara ci la bëgg a jëm luy indi saafara ci jàngoro yi moom ci la bëgg a jëm ci tàmbale bi loolu nag lu ñu rafetlu la ci wàllum way ak ci wàllum dégg arab kon sëriñ bi ku jekk woon làkk wi la loolu nag dafa làqub xadis matlabu shifa yi fi mu ne ay abyaat yu bari yu ci nekk day làq ay ahadis mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy làq alquran sëriñ bi nag moom naka jekk noonu la daan defee li sëñ Musaa Ka doon wax naan lu ma la wax ci alquran laa ko jëlee mbaa ci xadis mbaa waxi daam laa toxale daam tamit moom alquran wala xadis ci la daan toxale naka jekk waaw moo tax wajal lisaaniya zarfa zikri ak bi xidmatil kitaabi wal xadis yasbutu laa bi zahabin mawrusi rabahi kitabullahi wa sunnatu allati ahadisu tafsiru lastu zahadi xadis ban la laq mooy xadis bi suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ma anzala allahu daan illa anzala lahu shifaan yàlla wàccewut jàngoro jenn lu dut ni wàccel na ko saafara dal di ci teg ne man ka nga xam ne ka may sant mooy kan man ka nga xam ne amara digal na al ibada jaam ya bi du'a ci ñaan li yadfa'u ngir ñu dàq ca bi ca ñaan yooyu anil balaa'i wolif mbas am ñu ko jànge li yadfa'u ngir ñu sàmm leen ñoom jaam ñi bi ca ñaan ga anil balaa'i wolif mbas ba mbas lu leen dal mu ne kon ki may sant daal mooy ki nga xam ne moo ñu digal ñu ñaan ko ngir ñu mën a mucce ci lan ci mbas ak bépp feebar loolu boo ko xoolee ci biir alquran danga ko ci fekk muy ñaan ak wér ki yonent yàlla yaqub ak ñu deme noonu ak li seydina ibrahima alayhi salaam doon wax iza maritu fa huwa yashfini bu ma tawatee moom moo may faj kon suñu boroom moom moo digal mbindeefi ci boppam ñu di ko ñaan ngir mu fegal leen ci ñaan googu balaa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan suñu boroom fegal ko ci mboolem jàngoro ak balaa ak yooyu yëpp bokk na ci allahumma aafini yow yàlla na nga ma
musal na nga ma jàmmal fi badani ci sama yaram ak fi basar yi na mu ko waxee ci sama gis ak xeet yu bari waaw nga xam ne ay ñaan la yoo xam ne sëriñ bi indi na ko ci biir xisnul abrar sëriñ bi daal ci teg ne summa topp ala ca ka nga xam ne man topp ala ca kaw man ka nga xam ne xaysu massa bu masaana laal ak loxoom zamarat boroomu feebar boroom jàngoro yabra day dal di wér bila bot in ci ludul ak yéexe wa faada te mu texe bil garad ci càkkute fa moom boroom tawat googe mu ne kon maa ngi sant yàlla waaye teg ca di julli di ñaan xéewal ak jàmm ca ka nga xam ne bu masaana laal ak loxom boroomu tawat boroomu feebar day dal di wér ci lu gaaw te boroom du ca yam de day dal di texe ca mboolem lu mu bëggoon yàlla defal ko ko kookoy sallallahu alayhi wa sallam loolu nag imam Busayri am na fu mu ko waxe woon ni mu daan saafara tawat ci loxom bu mu teg ci kaw nit kon loolu ma doon junj léegi mooy imam al Busayri li mu waxoon ci burdatul madih wax ne ana ñaata la faj jàngoro loxom boobee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak laal ci ak raaye ana ñaata loxob bi ci ay jaam jële leen ci buumuk jaam gorel leen moom sang ba sallallahu alayhi wa sallam kam abra'at saqaman billamsi raxatuhu wa axrajat wasaban min ribqatil wasami kon sallallahu alayhi wa sallam loxom boobee kum masaraay nga daal di tàggu jàngoro okay yal nañ ko yàlla defal mu raay ñu ci baatin bañ tàggook mboolem jàngoroy xol yeeg jàngoroy yaram yeeg jàngoroy ruux yeeg jàngoroy lépp rek ba noppi am suñuy càkkuteef sëriñ bi wax ne kookay kan muhammadin kañu sant muhammad mooy ku ñu sant ci kaw asamaan ca malawul ala sa muqarrabun yooye ak ña ñu xamut waaye ca suñu boroom ak ña ko gàddul arasam jooje ña nekk baytul ma'mur malaayika yu bari yooye di ko ziyaare te sëriñ bi di leen junj ci matlabul fawzayni ñoo ñëpp sant ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi ci kaw suuf ku fi baax sant nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu tudde ko muhammad jóge ci baatub sant alhamdu hamdan li munzili boobu nga gisoon léegi kookoy kañ sant ci kaw ak ci suuf kookoy kan tabibina suñu fajkat suñu docteur alxakimi bi nga xam ne bu xereñ la moo gën a xereñ docteur yëpp docteur boo xam ne boo tawatee bu la tegee loxom nga wér teg rek laal la rek nga wér ba noppi am loo bëggoon kooko kay dàq faj yàlla na nekk ci moom mu nag azka gën gaa sel salaamay julleeg selmal wala xéewal ak mucc rabbina jóge ci suñ boroom alkarim yi mi nga xam ne ku tedd la ku mën a nangu ñaan la te mën a maye te tabe mu ne kon mu ngi koy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal ali ak njabootam ga surafa yi nga xam ne ñoo jóge ci ak càllalaam doon ay sëtam njabootam ga mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gëm wa saxbi ak ña nga xam ne ñooy àndandoom ya ña ko mas a gis te gëmoon ko ñoo ñooy saxaaba yi ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko
te dee ci ngëm googee ko koy saxaaba na ko imam Suyuti jàngale ci alfiya mboobe alfiyatu Suyuti zawil alai ñi nga xam ne ñooy ñooñ kawe nee na ñooñu yow yàlla maa ngi lay ñaan nga boole leen ci ñaan gi nii ñu bokk ci na nga def loolu yi faw rek maxtaaja fekk mu ngi soxla woo zul asqaami boroomi tawat li shifaa yi jëm ci ak wér na nga sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koy dolli jàmm ak waa këram ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñooñ kawe lañu fekk rek boroomi tawat mu ngi soxla woo am paj waaw kon loolu la sëriñ bi tàmbalee xasida gi lam cay teg mooy wane tolluwaayam bi tax muy bind xasida gi te ñu jujjoon ko léegi te suñu ndey soxna Xawa Buso doon ko bindal moo tax muy junj loolu tàmbali ne haza lii ma wax nag ab ñaan la ak ubbi la waaye li ma bëgg dëgg ak lii sama jafe-jafe wa inni dëgg man nag jamono ji tay ji al yawma tay ji nii zu aw jaaxi boroomi mettit laa boroomi tiis laa boroomi jafe-jafe laa kon am naa ay tiis am ay mettit len rek laay sàkku mubtaghiyan kuy sàkku laa nag fi mu ne nii awnal mujibi allahu akbar ndimbalul ki nga xam ne mooy nangu ñaan mujib googu mooy limu bayit yi 50 allahu akbar daal di koy junj al mujibi ki nga xam ne mooy nangu mooy woyu adda'i ki koy woo moo waxoon naa la Matlabu Chifaay lu ci bari ay aaya lay làq wala ay xadis suñu borom moo al mujibi da'i ki woyu aji ñaan suñu borom moo wax ne ujibu da'wata da'i gis nga iza da'ani damay tontu damay nangu ñaanu aji ñaan gis nga al mujibu da'i mu ne ujibu da'wata da'i iza da'ani bu ma ñaanee sëriñ bi nag mu ngi koy ñaan di bëgg mu nangul ko ñun itam ñu ngi koy ñaan ci ñaanub sëriñ bi kon incha allah bu ñu ñëwaatee suba lay doon wala ginnaaw suba wala beneen bés rek buñ fi amee waxtu yaatu danañ ñëwaat wéyal bind wi incha allah parce que yéene cee jëriñante jeeg mbokki taalibe yi fu ñu mën a déggee wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin yal nañ yàlla defal mboolem lu sëriñ bi ñaan ci biir xasida gi defal ko mboolem jullit ku ko ñaane wut fu waay tawate yàlla na ko suñu borom faj ci barke Matlabu Chifaay yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh